dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi di yéenekaay xëyandoo naka tàmbale ko Tribune yéenekaay naka dikkaat na naka ci coow li nga xamante ni moo laxasu rek ci pétrole ak gaz réewum Sénégal grosse interrogation boo xamante ni ci moo ñeel ak wàllum contrat d'exploitation maanaam ab laaju samp boo xamante ni ci moo ngi jëm ci contrat d'exploitation yi ci pétrole ak gaz boobee nga xamante ni ci moo am ci réewum Sénégal yéenekaay bi naka xëy indi ci ay xët ak i laaj yoo xamante ni ci xëy na koo becc ci kanamu askan wi nee na ana fan la dëgg bi féetee ci diggante Sonko Abdou Karim Fofana ak ki nga xamante ni ci moo di Thierno Alassane Sall nag ay contrat yoo xamante ni daanaka ñu bëri ñu ngi koy contesté di ko ñaawlu Sénégal naka booy xool mbir mi nag ak coow li muy bëri yëpp moom rek moo ci ñàkk ndax daanaka naka du ci gis dara rawatina askan wi nga xamante ni dégg rek la ñuy am ci pétrole ak gaz boobee ndax ñu si bëri naka jàpp nañ ne contrat ya nag nañu ko amalee baaxul naka te ku ma am ndey ku ma amul ndey naka daanaka moo ci ëpp nag lu ñu mel naka tax yéenekaay bi ne boo moytu naka askanug Sénégal naka pétrole boobee moom xet bi sax du leen jege waxatuma naka laal ci li nga xamante ni si moo ca war a ruusee ci ay koom-koom loolu moom ëpp naa def ci jamono joojee ki nga xamante ni si moo di G20 ñoo ngay alerté nag ak menacé année scolaire boo xamante ni boo moytu nar naa yëngatu ndax lu ëpp naka ñaar téeméer ak juróom fukki école yoo xamante ni ba saa ci tembe ndox mi moo ngi ko nangu nag daanaka xale yi dugg fa pour jàng naka tëna ficc nag te booba ak léegi amagul benn saafara boo xamante ni si tegagum nañ ko ci ñu teg Tribune yéenekaay tina ciis naka Les Échos yéenekaay naka dikkaat ci réunion secrétariat exécutif bu APR naka Macky Sall naka lànk na ba tudd suuf ne du prononcé wu ci li ñeel la wàllum candidature am ndax ci biir yéenekaay bi moo ngi faram-fàcce naka kàddu yi nga xamante ni moom président jot na koo yëkkati ndax ay intervenant yu bëri yoo xamante ni si laaj nañ ko ci loolee waaye naka Macky Sall nee na amul kenn koo xamante ni mun naa tax rek ba mu wax ci wàllum agenda bi nga xamante ni moom laa bëgg a tëral ci atum 2024 ndax nee na ab parti la boo xamante ni si li ko tax a jóg moo di fexe rek ba conquérir waaye tamit conserver pouvoir bi waaye itam amul kenn koo xamante ni si mun na tax rek ba ñu wax ci troisième mandat li ñu bëgg a def rek moo di ñu liggéey li des ñoom danañ ci xam dara li ci kanam rawali gët loolee naka di ay kàddu yi nga xamante ni président de la république moo ko dal dee fësal l'évidence yéenekaay di fësal nag hécatombe bi nga xamante ni moo am foofee ca Sonacos ñeel na ko commercialisation jëm ci arachide bi Mamadou Diagne Fada mi directeur bi ak i service am nag si jamono ji nag parti rek la ñu tof nag di xoole daanaka amagul leen loo xamante ni si mun nañ koo doxal ci li nga xamante ni si moo di Sonacos boobee nag Le Quotidien dikkaat naka si gestion ak yenn ci sociétés yi nga xamante ni ñoo ngi ci jafe-jafe bu réeré état ba naka moo ngay seere bu baax a baax vis bi Air Sénégal Poste Dakar Dem Dikk ñoom ñëpp nag ñoo ngi ci haute surveillance budgétaire ndax si jamono ji naka jafe-jafe ci wàllum koppar moo gën a laal naka yooyu la kër ci jamono ji naka fi mu ne nii nees war a def rek ba joyanti kër yooyu naka moom la gouvernement bu Amadou Ba taxaw naka ngir jéem ko joyanti waaye naka loolee yéenekaay bi ne ndax dina yomb si jamono ji nga xamante daanaka dëkk bi foo laal mu ngi métti réew mi quotidien naka di xëy naka di dëggal li nga xamante ni moo di métti waaye réew mi ndax mu ngay indi rek situation emploi yu Sénégal ndax taux de chômage yi maanaam naka ñi nga xamante ni si ñoo ñàkk liggéey ci réewum Sénégal naka boo ko doon xayma téeméer boo jël xaaj ba yëpp naka bu ñu xëyee dañuy toog seen buntu kër yi amul lu ñu def mu di naka loo xamante ni yéenekaay bi di réew mi quotidien xëy na koo fësal réew mi quotidien xëy fësal leneen te moo di présidentielle 2024 après campagne boo xamante ni si prématuré la ko tuddee ndax mbir yi moom teel na nag waaye naka jafe-jafe bi nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall naka yéenekaay bi ne diggante boobee moom moo gën a ñagas daanaka naka boo koy may nge moo di rek daanaka bukki ak lëg naka jubboowuñu tey jubboowuñu ëllëg le mandat yéenekaay dikkaat naka ci président Macky Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr naka yéenekaay bi xëy samp ab laaj bu baax a baax ndax diirante mag ba diis na loolee tax naka yéenekaay bi ne ñoom ñaar ñooñu anakan rek mooy am ndam rek seen dualité boobee nga xamante ni ci daanaka am na moom Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xamante ni moo di nekkoon patron nag di Macky Sall wax ci tàggat yaram nag ak Kepa bi nga xamante ni si jamono ji nag daanaka moo ngi def jàlloore foofee ca Chelsea yéenekaay bi ne Tribune Sport nag ne fi mu ne nii naka place Edouard Mendy boobee naka moo ngi si xiini mini de ndax daanaka xët ya ko téewoon yëpp a ngi tàmbalee gajaf nag yëpp a ngi tàmbalee fu nax naka loolee tax nag ñuy xalaat ne Edouard Mendy bi ndax du mujjee ci banc bi jël leen banc bi naka toog déglu ma nettal leen li xew ci libération yéenekaay ak Fatou Samb bi nga xamante ni daanaka naka nañu ko reyee métti na lool mbir ma naka xewee foofee ca diwaanu Kaolack yéenekaay bi ne naka di libération Fatou Samb moomee lu tolloo ko fukki at ak juróom-ñaar rek la amoon mu dëkkoon ca Kaolack moom nag dañ ko enlevé sauvagement naka daal di koy violé laataa nag ñu koy faat nag ba mu ñàkk ba kanam ay traces yu bëri yoo xamante ni si maanaam ay gaañu-gaañu am ci yaram bi naka ñu gis ko lu ñu mel naka moo tax ñu jag-jagee ko naka daal di koy dugal si oto indi ko si Dakar ngir amal li nga xamante ni si moo di autopsie ñu jëm ak réewum Sénégal violé rey lii bo kañ ci jamono jooje nag ñi ñu war a dimbale topp politique bi rek ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg